Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image. ñoo leen di may li ci yéeni kaay yi. li ci yéen kaay dañ ci ànd ak Hadj Assane Gueye. du ma wuy ji ci OFNAC naka noonu it ca force Covid 19 sunu ma wóolu woon loolu di kàddu yu Mansour Faye ministre développement communautaire mu yëkkati ci émission Grand Jury ak RFM yéene kaay yu bari xëy ko tey yéene kaay bi di réew mi jëlaat kàddu ya teg ca nataalam moom jëwriñ ji l'info naka noonu yéene kaay bi de ginnaaw boo ko fab bataaxal bu kalaame di plainte jiito Mansour Faye lankal na ak wuy ji soxna Seynabou Ndiaye Diakhaté la tribune ne waa OFNAC gi mujjee doon nag ak kuréel gu amul genn ak sañ-sañ ci nit wala jegeñaale président Macky Sall mbaadu day mujj doon bu këf ku deful dara maanaam machin observateur ne OFNAC kuréel gu bari rëq-rëq maanaam une institution sans faille sans téeméer lu jëm ci mbiri Mansour Faye nag yéene kaay bu groupe Futur Média déglu ñenn ci ñi ne ci biir kuréel gi am na ca ku naan def na juróom-benni at ci OFNAC waaye mosu faa gis ministre de la république bu nu fa woolu ndaxub jébaane ci wàllu yorin observateur ne texte yu OFNAC ci boppam ñoo ko mayul mu woolu direct ab ministre de la république jàngalekat bi ci wàllu droit pénal Iba Barry Camara ci yéene kaay bi ne Mansour Faye en tant que ministre amul wareefu dem wuy ji ci OFNAC waaye nag mu ne lank gi dug sagam ci wàllu yorin monsieur Camara ne OFNAC fa mu néewee doole mooy fa mu mënulee jógaloo direct ab tribunal ngir ab topp ñeel kenn ki la mu mën rek su ko bëggoon mooy jël dossier bi jébal procureur mooy xool jëmu geneen gi muy jox boobeeb dossier loolee nag di gis-gisu professeur Iba Barry Camara wuute ak gis-gis beneen bu professeur Mouhamadou Ngouda Mboup ci enquête ma nga ci naan OFNAC am na sañ-sañ yépp ngir déglu ku mu mën a doon na bañ a fekk rek mu doon ci kaw beneen enquête buy daw ndax nag mu ne constitution bu Sénégal la mu wax mooy premier ministre ak bépp membre bu gouvernement bi yaay responsable ci wàllu yoon ci bépp jéego boo teg ci sa kaw liggéey ministre beneen soxna Aminata Assome Diatta ci Les Échos dara la ko syndicat bi liggéey ci ministère du commerce bàyyil ci wàllu yooyu nam ñu ne ci mbiri xaritoo kumba am ndey kumba amul ay fayantoo joxe nañ ci sax ab misaal ci wàllu yore ñu ne foofee ca ministère ba di photographe bu mu fa def conseil technique ca kon département bu commerce lii lépp ne sikk ñu gisal ko moom jëwriñ ji ak yorin waral las ne Synacom di syndicat bi assommé na soxna si Diatta teg ca di sàkko ak demam le quotidien moom ak gëstu gu yaatu la xëyee tey ci wàllu suuf ñeel bande de filao ci ndakaaru ak suuf su takku ñu ne ay hectares yi hectares yu nu fa baaxee kuréel nguur gi ay privé naka noonu ay coopérative wàllu suuf ba tey ak décret di dogalum njiitu réew mi nga xamante ni moo nangoo ci yoxoy mairie yi bépp sañ-sañu joxe suuf su weesoo juróom fukki hectares lu may gouverneur yi dañu ko daganal Sud Quotidien ne dogal boobee ci boppam werante gu rëy la jur moom njiitu réew mi nag ab rapport ci taabalam di liggéey xayma ñeel wàllu décentralisation acte 3 bi suuf a ne ay digle yu mag ña nga ca ci boobee rapport bokk na ca xalaat bi jëm ci jële fi fii ci réew mi commune yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni du genn kattan wala njëriñ ci indi fi ay région yu mag dindi fiit ñu ne yenn collectivité territoriales yi élection locale yi moom Abbas Fall coordonnateur Pastef ci Ndakaaru ci yéenekaay bi di Vox Populi dafa jàpp ne président Macky Sall noppiwul ngir amal yooyee élection ndax biir na ko ni amatul majorité ci réew mi wàllu troisième mandat it Abbas Fall ne ma nga ca xel ma seytaane nga ko cay def waaye nag mu ne su boobaa askanu Sénégal duñu ko nangu duñu nangu benn yoon mu def réew mi réewu buur yi Afrique yi nag ci waxin maanaam njiiti Afrique yi ni ñu reyee ba ñu dee wet Afrique ak seenug njubadi mu ngi ci lii quotidien ci wàllu rawalay koppar wàllu ger ak yeneen yéenekaay bi xayma ko ci junni ak téeméer ak ñaar fukk juróom-ñaari milliards yu ne mes tukkee Afrique ne furaas daal di xideen wàllu wér-gu-yaram observateur xëye tey AVC ak lorangeem ci askan wi docteur Ndiaga Gaye di neurologue ci indi leeral mën na ca seeni service ba ca Fann AVC moo fay jàngoro ji njëkk a faat maladie 10% ci yooyu maladie mu ne eggunul ñeen fukki at ak juróom ci yéenekaay bi di observateur docteur Ndiaga Gaye dikkaat ci lan mooy AVC ya koy faral di waral nees di mën a def ba moytu ko ak it nees say mën a teel a jógee. Votre revue de presse vous est présentée par Grand Mouvement Liggéey Suñu Gox, C4 Shop, Mac Info Service, Visual Film Studio, Integral Groups, Line Image.